asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne tey damaa ñëw indi leen secret bu jëm si wàllu am xaalis ndax tey dañuy nekk di dund si jamono joo xam ne boo amul kenn du la faale boo amul kenn du la respecté boo amul kenn du la nawloo boo amul kenn du la yëgal boo amul daal dana métti si yow te dañ lay marginaliser te ñëpp xam ne àddina bi. am moom daanaka ni moom la ñëpp bëgg ndaxte mooy faj soxla yi mooy dagg bu mu gàcce yi mooy faj feebar yi mooy rek lu bari kon yal nañu ko yàlla may te mu may ñu ko may boo xam ne dina gën si ñun te buñ ko amee buñ beew buñ rëy yal nañ si dimbale suñu bopp dimbale si suñu famille dimbale si suñu wéjur dimbale si suñu soxna suñuy doom suñuy jarbaat ak képp koo xamante ni rek mindeef la yàlla dogal ñoom tam ñu mën see jëriñu kon secret boobu laa leen di jox ndaxte wax naa leen ne leen toujours li may utiliser man loolu laa leen di jox la xalqa samawati wal ard ba mu jeex aaya bi moom ngay bind 70 fois tàmm naa di leen koy jox lii nekk na mbir moo xamante ni nii ki koy jëfandikoo wallahi lazim xaw ma kan demee yow yaay dimbale mais kenn du la dimbale yow yaay jël teraanga di ko may nit ñi mais yow kenn du la yërëm te itam doo ñàkk dara incha allahu rabbi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ñaan secret bii nii ngeen def ko te itam ngeen koy partagé la xalqa samaawaati wal ard boo ko bindee 70 fois su ma juumul si olof mooy juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind xoj ko def ko saafara comme ni nga ko gisee nii bu fekkee ne yor nga xaalis nga def ko si biir bu fekkee ne 10 000 nga yor wala 100 000 500 000 1 million 2 millions 20 millions en tout cas lépp loo si def rek daf lay yomb somme bi nga si def dina la xatal moom trop di nga ko yomb di am lu bari sax. waaw kon nag mbir mu am solo la man mii di waxee yéen sama sangat la boo xam ne dama koy jëfandikoo li ngeen gis may defar nii sama mbir la maa ko moom waaye képp koo xam ne itam soxla na ko te mu jafe ko buñ si jokkee dina fexe ni ñuy defee ba ngeen mën koo jot comme ni ñu ko waxee toujours duñu ay sëriñ dañuy ne si ay yeneen occupation ne si yeneen mbir ne si yeneen liggéey waaye nag saa bu ngeen ñu soxlaa rek soxla si ñun dara te ngeen am yéene pour ñun ñu defal leen ko rek incha allah rabbi neexee yàlla bu ànd ak dogal suñu borom dina leen ko defal incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu sangal bi nag chaque jour ngeen koy def chaque jour